Seigne Aladji mba noppale ko nga bu baax noppuluna bu baax wax da yaa ba yaram bi fiix na bu baax wa fiix na bu baax wa wa man keur gi dafa num fa teelo sa dom dem fi bayiwo dama ko gisul dem ba Souleyman wa wa anamu Seigne Aladji gis nga sa ñew bi yaala la taxa ñew Souleyman nekew fi dara luddul mandi rek Souleyman dal da fay mandé bé suma der yaxuna ci dékkal wa lool mo upp na way ah wa ala mo so mom nga jog fi la ngum fekk la wa wa ñu dëna war la ngum fekk la na ak say wa assalamu alaykum wa alaykum salam ki du Souleyman mom la do jog ni xamewo ki kan nono Souleyman ki mësé Aladji yo xamewulo Seigne Aladji ma bo wa sanga tan ya ak ba di mo señ bi gannaaw ya la ak yonenti bi yow rek ñu ci mu ne li du dara nak rabbi rek ko japp dara ay rab rek la dama ba ko japp japp ci de ay rab rek pacc ko le mu tagu mo rab la rab be ko ndaga ba mak ci bi way wa defo era wa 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 ci karam wa wa okay ba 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 ci karam ak bisu bala bala Abdoulaye leke bala mo wa wa bala mo gene seigne ba wa ba baye ma duga ma jeli ki wa wa djublu ci wa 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 nak lañ fay da lol fonkal mo nan sangam ci wer ko wi nan no dina bay bay ndir ya rek na ko pacc ci dara ko ñuus mi bëgg de nak fay da baxul way xam nga yow kat mu téro na gis mom du jot ci yow do am ci yow yoon ah de eh yow nga né foy dem ci bitik bi waaw demal gis na yow mi ya ngi bëgga fuuy de ma ngi yobati fuuyam yow ñu may la lu ndaw nga bëgga jël yépp ah lu wala wax de yépp ah lu wara lol fi ngay lal nonu waro lo ko lo gisse aram bu ndaw di ye pour yakal ko ce digalte mané ah xam nga lu xew nga joge Senegal ak tangay yow seeda gout sax nga buga duga ci lenen ma yow nak lay dibale bo gisse kay rap tablé ci tanké di yek ci digal ma tay sama loxo nak rap ba mané xam nga lu xew bu tegati sa loxo ci yaramam bi wa lolu ci xalat mané li nga ci xalat nak li nga ci xalat la ci xalat ah kon lu bax la man kay lu bax rek la ya ngi buga fuuy de ah wa yow kat ah bu fatane may borom jinné yi kat xam nga lu xew han emal fuñ la em lo de nga ya ngi buga fuuy de yow kat arab bi nek ci Souleyman dafa na mo nek ci yow Seigne Aladji wa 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 tay mom koor gi mom dafa xala sen tay mom nak koor gi mom man tay mom ndeysane wa ndeysane gis nga xalé balé wa wa xalé ma koy sen xalé bu baax nga ni ah ki wa lu ko dal ni ki la yaayam ak bayam rek yaakar wa wa waye ki ni ko tuddé kalañamatu ah kalañamatu wa kalañamatu yi lañ ko tuddé wa lu ko dal yag na yi xalé bu baax la ki amut morom ci xalé yi fi waaw na mbiru rab rek la mbiru rab rek yalla may nañ ci xam xam waaw mom dina ko dimbalé te yalla ta waaw ko defé rek
yegg ci mom kala la ma tour wé dé ah wa kala la ma tour bu ko wat ah dama lay fajj kala la ma tour kat dama lay fajj donc kala la ma tour djugal lay bu ko wat kala la ma tour ah